bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lii mooy téere sëriñ Suhaybu Mbàkke moom xaadimu rasul mu tudd qurratul ayni fi tamyiisi baadi faraa'idil ayni. qurratul ayni nag bu ko arab waxee lam ci jublu mooy loo xam ne dafay sedd xol. qurratul ayni day tekki rek boo xoolee ci kaw rek mooy dafay tekki rek bët bu sedd, waaye nag arab bu ko waxee lam ci jublu mooy xol bu sedd. nee na mu jëm nag fi tamyiisi baadi faraa'idil ayni ci ràññee lenn ci faratay jëmm nag buñ ko waxee mooy li nga xam ne kenn ku nekk lañ ko sant mu nekk loo xam ne moom moo ko war a taxawee boppam te mëneesu ko caa wóotu. am na itam jeneen farata boo xam ne nag moom fardu kifaaya lañ koy tuddee. fardu kifaaya nag moom bu ko ñenn ñi defee rek dafay wàcc ñëpp, waaye bu ñëpp àndee bàyyi ko nag loole bàkkaar ba dafay matari ñëpp. mu ne wala sax mu tudd tashiilil manaafi'a fi tawdiihi ba'di sunani nabi shaafi'. su ko defee fi mu ko tàmbalee mooy indi benn muqaddima boo xam ne da ciy leeral li nga xam ne moom la dexañ ci téere bi ci gàttal. mu ne bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. gannaaw bi nu sante yàlla te na mu gën a ware, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle, noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mu kàllaf mu ne war na leen a ràññee. nu tàmbalee ko ci wéetal yàlla, xamle ne yàlla am na te moom rek moo di buur, ak xamle ci ay xaqam loo xam ne mu kàllaf mu ne war na koo xam. nu gëm loolu boole ca gëm bis penc ba, gëm malaaka yi ak téere yi yàlla wàcce ci yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. gëm itam li nga xam ne moo di dogal bi, mooy dogal lépp lu yàlla dogal rek nga xam ne moo ko dogal, gëm ko. waaye nag mu nekk loo xam ne maanaam même bu fekkee ne dafa neex nga gëm ne dogal bu yàlla, bu naqaree tamit nga gëm ne dogal bu yàlla. ñu bàyyi xel ne liir gi ñuy liir téere bi tamit léegi-léegi dañ ci yokkaale dara loo xam ne pour gën a leeral la rek. kon nga gëm dogal bi, waaye gëm yonente yi, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad mi yàlla yónni woon, mujj yónni muy yonente lislaam. gëm itam mboolem yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, ak xamle yi nga xam ne mu kàllaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defe, lu mel ne julli ak laab ak aj ak azaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq, ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp, bu ko ñëpp bàyyee bakkaar ba matari ñëpp. loolu mooy li nga xam ne moom la doon wax bi ñuy soog a tàmbali te mooy fardu kifaaya. mu misaal ci lu ci mel ne sangu ko faatu, fardu kifaaya la, ak jullee ko naka noonu, ak suur ko ak yu ni deme, ak yenn sunna yu ñu feddali yi niki witar ak jullik ayid yi, ak xeeti naafile yu bari ak yu bari yu ñu sopp, lu mel ne denc muy takk soxna wala dugg ci daal néegu sëy daal, waaw, ak yi ci aju demee ne fase ak idda ak yeneen, ak ni ñuy fase ab sëy, ak li ñuy defal ko ëmb ak ko jàpp ak ko yaradal ak kuy wàcc, ak ni ñuy tudde
ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wéradi ni muy fajoo ak xaraf nag buñ ko waxee mooy dugg néegub góor ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblente ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ca ëppalente ak li war diggante nit ak mbokkom jullitam mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def ki tawat ba ñu naagu ab dundam nag mooy ki nga xam ne masalan am na tawat ju ko dal joo xam ne jorteef na ne tawat ji moom du ci jóg ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari lu mel ne ñaani yenn bis yi ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkale yenn dogal yi lu demee ne liy taxa deeyaale ak ngëm akub safaanam ak liy sabab am koom akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér gi yaram ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fatt ci yenn mbir yi ak leeral ni ñu sopp ku koy jànge alquran ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafile yi nga xamante ni mooy am ci ayu bis gi mooy semaine bi ak weeru koor ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ak xamle waruk tuub ak melow tuub ak xamle jeexu àdduna ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ca waay def ñu jéggal ko bakkaaram yu njëkk ak yu mujj lii moom lañu jubloo dajale fii ci ak gàttal ñuulale ko weex-weex yii lu nu ci andi nag bu dee lu amug wuute su fekkee lu amug wuute la it dañoo seet lañu ca gën a daaral rek nu andi ko li nu ci andi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbali nu ci ñu defe ko ni nu ko waxe te mu nangul nu ko te may nu mujj gu rafet amin mu jaarale fi ñaan gi daal di wax ne allahumma sabbitna ala diinika alislaami waxfashu alayna fi xayaatina wa inda mamaatina wa ba'da wafaatina wa aatina asdaqa al iraadati wa axsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa tuula umrin fi xusni amalin wa saati risqin wa sixati badadin wa xusna alxaatimati wa saadata daarini maa kifaayati hammayhima wa duxuula aljannati bi xayri xisaabin amin ya rabbal alamin i'lam ayyuha almutaali'u anni ra'aytu annahu laa yaktubu insaanun kitaaban fi yawmihi illa qaala fi gadihi law guyyira haza lakaana axsan walaw ziida haza lakaana yustaxsan walaw quddima haza lakaana afdal walaw turika haza lakaana ajmal wa haza min aczami al-ibar wa huwa dalilun ala istilaa'i an-naqsi ala jumlati al-basar